ci sababu wàccaayu 57e ziyaara annuel bu Arafat bi ñu jàpp ni samedi yem ak juróom benn fan ci weeru mai atum 2023 tax ba comité d'organisation bi gàlloo lépp lu aju ci bile bis di sàkku ci mbooleem soppe yi rawatina taalib yi ñu dugal seen loxo jaayante bu baax ci participation yi ñuy amal ngir taaralee ko bile événement ngir joxe sa barkeelu jafewul benn yoon mën nga ko jaaree ci Wave wala ci Orange Money ci 78 320 62 43 wala 77 619 23 56 ak sama ñeenti téeméer bile samaw ñaq tabbi na ci biir toolu Cheikh Seydil Hadji Omar Dramé. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi mbokk yi ñu ngi leen di foofu dee la waxtaanu tey wi comme ni ko El Hadj Ousmane waxee mu di Karbala Karbala benn béréb la bu nekk fi ñu toll ca réewu Iraq wante li ko may tur mooy ahlu bayt rasulillah ñoo may béréb ba aw tur ndax it si ka nekkul ci ne ahlul bayt daanaka seen dund ak nattu yeleen ci yàlla teg yëpp foofa la woon ci Karbala ki nga xam ne mooy jàmbaar ju mag ji muy Xuseyn ibnu Ali di doomi jàmbaar ju réy ji Ali ibnu Abi Talib te Ali ibnu Abi Talib ma ngi bokk ci fukki saxaaba yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen tudd bégal leen ne ñoom yépp ñu ngi ci aljan ñooña ñeenta nga ci ñu ngi bokk ci alxulafaul arbaa juróom benn ya nag ñu ngi bokk ci magu saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tudd ne Abubakarin Sadiq ma nga ci aljanna nee na Umar ibn al-Khattab ma nga ci aljanna Uthman ibn Affan Ali ibn Abi Talib Talhat ibn Ubaydillah Zubayr ibn al-Awwam Saïd ibn Zaydin Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah Saadu ibnu Maaz wala Saadu ibnu Malikin ak Abdurahman ibnu Awf ñooñu ñooy achara al mubashiruna bil janna ñooñu nag ci la Ali ibnu Abi Talib bàyyi Huseyn bokk Ali nag ci dundam daal waxtu wi nga xamee ne sonn na ci xeex ak jihaar bi nga xam ne defoon na ko ay noonam yu ñuy tuddee alxawaarij am na benn jëmmi saa mu toog di ñaan yàlla lu yàgg naan yàlla yan nag ma noppal ci jotee ak xeex bi may xeex ak sama xawaarij yi nga xam ne dañoo génn ci man nee na guddi googu Aliyun gis na yonent bi ci nelaw yonent bi ne ko Ali yàlla nee na dana la noppal tey mu ne ba mu yeewoo ci nelawam daal bég na mbégte moo xam ne mu rëy la ndax wóor na ko ne ma ngi dund mujj ak ay fanam ci àddina kooku Ali ibnu Abi Talib la tudd ibnu Abdul Muttalib di doomi bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy doomi bay taxam Ali nag yaayam Fatimata la tudd bintu Asad ibnu Hashim ibnu Abdul Munaf man ngaa wax ne
mu ngi juddu gannaaw yonent bi gannaaw juddu yonent bi ci fanweeri at ak ñaar kon mel na ni loola la ko yonent bi magee Ali nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yar ci yaram la nekkoon bi mu matee mu kàllaf may na ko doom bu jigéen Fatimata ki gënoon a tuuti ci ay doomam Fatimata nag man ko may ca atum ñaareel ma ca gàddaay ga Aliyun am naag Fatima ci ay soxna am naag moom ci ay doom ñii ma nar a tudd ñoom ñaar ñoo jur Useynu ñoo jur Asan ibnu Ali ñoo jur Asan ibnu Ali kooku mooy seen taaw nekkuñu nag ay cheikh moo jurit Useynu Asana ko mag waaye du ñuy seex moo jurit Zeynabul Kubra ak Ummu Kalsum al Kubra kon ma mën nga ne Aliyun ak Fatima am na ñeenti doom ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen waaye gannaaw xeex bu mag bi ñu tuddee maarakatu Siffayn nga xam ne diggante Ali la ak Muawiya ibn Abi Sufyan amoon na ñetti gaay yoo xam ne ñu ngi leen tuddee xawaarij seenu nettali dafa gudd xawaarij mooy ñi nga xam ne nee nañ duñ topp Ali duñ topp Muawiya génn nañ ci seen ak topp amoon na ci ñett ñoo xam ne dañoo d'accord ne magu sahaaba yi dañoo génn ak topp dañoo mooy yàlla nañ leen rey mooy Amru ibnul Aas moo doon gouverneur Misra Égypte ak Muawiya ibn Abi Sufyan moo nekkoon gouverneur ci Cham nee na ka lañ ñetteloon mooy Ali ibn Abi Talib ñii lañ waxoon nañ leen rey ibnul Aas nag yàlla musal na ko ci rey ga waaye Muawiya moom ka ko naroon a rey fett na ko ba jam ko ci lupp wante jotul dee yàlla dogal ñu faj ko mu wér waa ji nga xam ne nag dafa naroon rey Ali moom mooy Abdurrahman ibnu Maljam moom bëggoon na benn xale bu jigéen ci waa Kuufa ba mu ko bëggee takk ndaw si ne ko sama cande mooy da nga rey Ali ibn Abi Talib rek Abdurrahman ne ko lu tax xale bi ne ko ndax Aliyun rey na sama baay rey na sama càmmiñ ci xeex bu tudda Siffayn Abdurrahman ne d'accord ndem looloy sa can danaa la takk mu bàyyi xel nag nangu charte bi bàyyi xel nag rey Ali mu xaar ko ci benn jullit fajar bés bi nga xam ne ci lañ doon defoon taxkiim diggante Ali ak Muawiya mu génn moom Ali ngir julli ji fajar waa jooju nga xam ne kaccoor la fekk mu ngi koy tëru ci yoon wi mu jóg rek galan ko dal koy caw jaasi ci bopp muy jam-jam boo xam ne bu metti la Ali dal di daanu ñi naan ana mu jàppaleen ñu jàpp waaj jaa ngi tudd Abdurrahman ibnu Maljam ba ñu ko jàppee ñu indi ko fekk Ali na ngi tëdd jam-jam yi metti lool te sonal ko Asan ñëw tàmbali di jooy Ali ne ko lan ngay jooy yow
sama baay a ngi ci ay noyam yu mujj sama baay a ngi ci ay fanam yu mujj loolu lay jooy Ali ne ko jarul jooy bu fekkee ne dund naa waa ji danaa ko reyal sama bopp ndax jàpp nañ ko mu ne waaye bu fekkee dund ma nag Ibnu Maljam mi na ngeen ko rey te su ngeen ko reyee na ngeen yem ca moom bu leen reyati keneen ci xeetam bu leen jéggi dayo ndax yàlla bëggul kuy tooñ noona Asan ñëw jege baayam Ali ne ko déggal li ma lay digal maa ngi lay digal ñeenti mbir bu ko nañ ko bàyyi xel mu ne ko bu jëkk bi mooy ban mu ne ab dof bul xaritoog dof dof boo xaritoog moom dalay lor te du la jëriñ mu ne ko boobu day dégg naa ko ñaareel bi mu ne bul xaritoog fenkat boo xaritoog fenkat nee na lu mu yàgg-yàgg mu wor la ci lay birim lay wax ñetteel bi mu ne ko bul xaritoog ku nay ndax boo xaritoog moom fu teraanga ñëw da koy jéem a jël bàyyi la ñeenteel bi mu ne ko bul xaritoog naafiq boo xaritoog moom ab kàccoor la attan naa na laa jaay sa bakkan sax ngir njëriñam lii la mujj wax Asan mu daldi génn àddina moom Aliyun loola histoire nee na atam ñeent fukki at la ca gàddaay ga maanaam ba yonent bi gàddaayee ba am ñeent fukki at ci la xew-xew bi am mu ne Asan ibnu Ali nag mooy magi Huseyn moom xam nañ ne fukki at la dund gannaaw Ali maanaam atam juróom fukk ci hijra la faatu loolu mooy fukki at gannaaw bayam Asan itam li ko rey mooy dañu kaa nàndal posan maanaam tooke lañ ko nàndal ulamaa yi am nañu wax ne Muawiya ko jox moo ko santaane ahlu sunna nag wal jamaa dañoo bañ loola amuñu dalil lu mooy seen bañ gi dañ ne rek ku toll ni Muawiya di saxaabi am nañu wax sax ne Muawiya bokkoon na ci min kuttaabil wahyi waaye loolu docteur Taw Seynu weddi na ko nee na Muawiya laysa min kuttaabil wahyi ndax gis nañ waxtu mu juddoo jege na hijra lool ndax gis nañ baayam bi muy tuub daanaka ci fatxu Makka la nee na boo boolee histoire da nga xam ne Muawiya bokk ci kuttaabil wahyi wa ala kulli xaal nee nañu Muawiya moo neexal jabari Hasan jabar jaa ngi tuddoon Jaadata bintul Ashas ibnu Qays jabari Hasan la Muawiya dig wurus bu bari ak xaalis bu bari nekk na rey Hasan te dana ko takk gannaaw loola nee mu jox ko tooke ja wala dangar ja mu def ko ca lekk ga ulamaaw siré nee nañu bisu tamxarit la woon ca reer ba mu defal ko ca tooke Asan lekk ko mu ne loola jàpp ko nag mu ne Asan toog na bay wax naan man dey jox nañ ma tooke ba tey muy posan ma lekk ko musuma def nii waaye bii ni ma def metti na ñu ne mu toog ba yàgg muy tafli deret ji génn mu naan leen ragal naa lii sama res wi la dagg yàggul Asan moom it dal di génn àddina ca loolale xanaa léegi Ousseynou moo des rakk ji Ibnu Ali Ousseynou nag ni kii shahidee baayam shahid mooy ku dee nekk martyr nga xam ne dangaa dee ci yoonu yàlla baayam Ali dafa shahid
Asan magam dafa shahid moom itam dafa shahid moom Husayn ndax aman na bu ko jotaay bi àggee alaate ne da nga mën a xam nan lañ ko reyee Husaynu nag ni mu shahitee ak dee ci métit yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ka nettali na ko balaa mbir mooma am wax yi may wax nag boo seetee rasul Husayn bi nga xam ne mooy bu Ibnu Kathir wala nga seet Sayyidu Shuhada bu Aqad Mahmoud Abbas Aqad wala nga seet Ali wa Banu bu docteur Tawseen wala nga seet Fitnatul Kubra bu docteur Tawseen wala nga seet Abu Shuhada wala Sayyidu Shuhada bu Faydul Amari nii nga ko cay fekke nga seet itam Musnad Limaamu Ahmed ay xadis la yoo xam ne daana joxe xibaar ci Useynu ni muy dee te booba loola ñëwagul du ma mën a indi ñëpp waaye dinaa ci wax tuuti Anas ibnu Malikin nee na Ummu Salamata nee na ko am na benn bés yonent bi ne Ummu Salamata taxawal ci bunt kër gi bu kenn dugg ndax tey jii damay am ganug malaaka mu nar a ñëw ci man kon nag taxawal bu kenn dugg nee na Ummu Salamata nekk ci bunt ba rek pour bañ kenn ñëw mu ne gisul lu mooy Useynu ñëw ci gaawtu te mënu koo aaye mu dal di bëtt làng gaag ñagam ba rek dal di dugg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ba mu ñëwee dal di daw rek daanu ci yonent bi ne yonent bi jël ko dal di ko fóon malaaka mi ne ko xanaa kii de bëgg nga ko mu ne waaw sama sët la bëgg naa ko mu ne waaye sa xeet wi ñoo ko nar a rey soo bëggee ma wan la béréb bi ñu koy rey suuf suñ koy reyee soo bëggee ma wan la ko mu ne mu dem indi benn pañe wala tuuti suuf dal di indi moom malaaka ma suuf su xonq ne ko béréb biñ koy rey suuf si réew ma dëkk ba suuf si nii la mel Ummu Salamata jël suuf soosu dal di ko fas ci malaanam saabit di nettali ne suuf soosale mooy Karbala wax ji imaamu Ahmed moo ko génnee ca Masnad Ummu Salamata wax na ba tey ne gis na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ngi jël loxoom di ko teg ci boppi Husayn di jooy nag manaan ko yow mi yàlla yónni lan moo lay jooyloo mu ne ko inna Jibril axbarani anna ibni hada yuqtalu bi ardin yuqaalu lahu Karbala mu ne Jibril moo ma wax ne sama doom ji sama sët bii nar nañu ko rey ci réew ci béréb bu tudd Karbala xadis boobu it imaamu Ahmed moo ko génne kon loolu tuuti la ci muqaddima ndax nga mën a dégg li nga xam ne mooy mbiram Useynu ibnu Ali kon mbokk yi gannaaw bu ñu leen nuyoo ne leen salaamaaleykum wa rahmatullah dañuy wax ne thème bii di Karbala tomb yi ma nar a wax mu di juróom-benni point muy juróom-benni tomb loolu lañ ci bëgg a développer incha allah bu njëkk bi mooy kan mooy Huseynu ba ca topp mooy kañ la gane àddina ba ca topp mooy lan mooy ay jikkoom ak i melokaanam ba ca topp mooy nan lañ ko reyee ak kañ la ba ca topp mooy kana ko rey ak lu tax ba ca topp mooy lan mooy sababi wuute bu doxoon seen diggante ba ñu rey ko mu ne léegi nag bu ñu naree développé loolu dañuy tàmbali ne ana kan mooy Xuseyn man huwa al Xuseyn
su fekkee da ngaa bëgg a xam kan mooy Xuseyn da nga naan mooy Xuseyn doomi Ali ibn Abi Talib Hashimi la giir gi mbokk banu Hashim la géño gi waaye giir gi mbokk Qurayshi la yaayam nag mooy Fatimatu Zahra bint Rasulillah kooku mooy yaayu Xuseyn waaye léegi ana kañ ak fan la juddoo Xuseyn ibn Ali mu ngi juddu ci Madinatul Munawwara Madina la juddoo moom te itam gannaaw ñeenti at ba ñu gàddaayee ba ci atum ñeenteel ma ci la Xuseynu gane àddina nee na loolu boo ko doon natt ci juddu yonteele Isa mu ngi tolloog 575 ba mu juddoo Aliyun xaaru ca yonent bi ñëw tuddal ko ba mu juddoo rek la ko Aliyun tuddee xarb mu xarb mooy tekki xeex kenn xamul gan yenkeewal lan moo tax aw turam làmmiñam rek dal di ci jaar rek mu tuddee ko xeex muy guerre dafa mel ni xamaloon nañ ko ne xeexkat lay doon te cib guerre lay dee dafa judd rek Aliyu ne kii xarb la tudd ba yonent bi ñëwee alayhi salaatu salaam ne ko waaw gune gi tudd ngeen ko mu ne waaw mu ne ko nu mu tudd mu ne xarb yonent bi ne déedéet bal alxuseynu comme amoon nañ xasan mooy tekki lu rafet alxuseynu mooy ku rafet ku tuuti tasxiiru xasan mooy xuseyn kon loolu moo diw turam waaye ay melokaanam ak jikkoom Seydina Xuseyn ibn Ali taarix histoire mooy wax ne ku jàngoon la ku yaatu woon culture la ku bari woon lu mu xam la jàngoon na ci waxtu ndawam xeeti xam-xam yeqe woon ci jamonoom xamoon na littérature arabe xamoon na war fas ak dawal ku mënoon nga war la xamoon na ba jàng xam-xam bu ñuy tuddee tasawuf muy sofiyanke géeju na ca lool sax ñu bari ci ulamaaw tasawuf daanañ ko laaj bu ñu gagee loolu àqaat indi na ko ci téeréem ñi nga xam ne xukamaawu diini lañ ci seen yi la ñu yaxal bind ko ku ci amoon ab gag daa nga ñëw ci Xuseyn ndax alim la woon di doomi alim di doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam Xuseynu nag yàlla joxoon na ko làmmiñ wu boy làmmiñ wu mën a wax lu ñu mën a dégg daal ku amoon bayaan la bu waxee kenn du ca werante daf daan leer waxtaanam daana yem ñëpp ndax daawul am lënt te képp ku dundaan ci jamonaam xamoon nga ci moom loolu waaye ay bindamit ak i téeréem ku ko liir daa ca xam loola histoire daanañu waxal ne Xuseynu ku set kalaam la maanaam ku set wax la te bu daan def discours sax lu bari du bind da ko daan def irtijaal da ko daan oralu rek xam nañ ci moom it ne ku ñeme la woon waaye ku tabe la woon ku dëgëroon aw yaram la ku amoon it gëm yàlla gu dëgër la Xuseyn ibn Ali radiyallahu an teewee na ànd ak baayam ay xeex yu baree bari ay jihaar yu bari ànd na koog baayam am na xeex bu ñuy tuddee maarakatul jamal diggante Aliyun ak Aïcha moom fekkee na ko am na maarakatu Siffin diggante baayam Ali ak Muawiya Xuseynu fekkee na ko fekkee na itam ay xare yu bari ci chimal Ifriqiya muy Afrique du Nord fekkee na itam bi ñuy ubbi Constantinople muy Constantin kon jàmbaar la woon teewe na jihaar yu bari wante ana kañ lañ ko rey ak ba ñu koy rey fan laaw fanam toll Seydina Xuseyn ibn Ali sayyidu shuhada noonu la ko muarrixoona yi tuddee
ñu ngi ko rey ci atam juróom benn fukk ak benn loola mu ngi tolloog ci juddu Isa 632 booba la ñu ko rey loola booy seet mu ngi tolloo nag fukki fan ci weeru Tamxarit béréb bañ ko reyee moo tudd Karbala réew ma mooy Iraq Karbala béréb la bu soree nag Kuufa ndax mu ngi mel ni Kuufa mooy région ba Karbala nekk département ba Karbala sore na Kuufa ñaar fukki kilomètre ak juróom ba ñu koy rey nag aw fanam guddul juróom fukki at la amoon ak juróom ñaar radiyallahu an waaye ana kan moo rey Huseyn Huseyn ibn Ali ñu ngi ko rey ci jamono yi buur yi nga xam ne ñoom lañ doon tuddee muluk bani umayyata xam nga ne gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaawam xulafaawu rashidun la yonent bi waxoon ne danañu yore mbiru jullit ñi yorin wu jub comme ni mu ko yore woon Babacar nekk ca loola ba mu fi jógee Omar nekk ca loola ba mu fi jógee Ousmane nekk ci loola ba mu fi jógee Ali nekk ca loola ba fi Ali jógee nag ñu jël Muawiya ibnu Abi Sufyan mu nekk 5e xalifa ba mu nekkee juróomeelu xalifa ba nag ay problème amoon na loola mooy fitnatul kubra Muawiya nag ma ngi bokk ci Banu Umayyata Banu Umayyata mooy ñooñu askanu ci Umayyata askan la woo xam ne wu yàgg la boo xam ne wu yàgg am ay problème la ak Banu Hashim loolu moo tax ñu ne ñu ngi ko rey ci jamonoy buuri Banu Umayyata wante ka nekkoon xalifa ci waxtu woowu moo di Yazid ibnu Muawiya Yazid doomi Muawiya doomi Abi Sufyan jamono jooju nga xam ne Muawiya jógee na fi 5e xalifa teg gañ fa teg nag Yazid Muawiya moo ko fa teg wala dafa tegu ala kulli xaal moo fa nekk ci la jafe-jafe yeeg problème yi amee baray Ousseynou ci la soso Yazid nag bu mu nekkee amirul muminin jëloon na capitalu nguuram ga yóbbu ko Dimashq wante lan moo tax mu rey Ousseynou rey na ko ndax moom dafa nekkoon ku xër a xër la ci jéema bamax lënt bi nekk ci askanam ndax bu ñu ne baayam bokkul ci Banu Umayyata ndax Abu Sufyaan mooñ ko njaaloo woon ba mu juddu loola nag mu bëgg mu far ndax su fekkee booba la Ziyad la woon Ziyad moomule jur Ubaydillahi Muawiya dugaleen ci Banu Umayyata fokk war naa jéem luy saxal ne ci Banu Umayyata la bokk ak loo xam ne dana jiñ tuuma gi loola daal moo taxoon muy xóotal ak jéggi dayoo ci jéem a def lu mu yaakaar ne neex na Banu Umayyata loolu la ñuy wax ne na ñu rey na Ousseynou ndax moom ma ngi doon yaakaar nee na amoon na yaakaar bu baax nee na boobu it amoon na yaakaar bu baax ne nee na ba mu koy rey amoon na yaakaar bu baax ne jamono dana ñëw ba moom mu bokk ci nguur gi bokk ci ñuy falu ci Banu Umayyata ñu ne déedéet dafa bëggoon ñu neexal ko jox ko alal ju bari ñu ne yu neex bakkanam yooyu daal yooyu ñoo ko xiiroon ci loolu mu doon def am na ñu wax itam ne moom moo rey Ousseynou ndax Yazid ibn Muawiya daf ko santoon ne ko jéema la faagaagal askanu yonent bi ci kaw suuf su ko defee
atmosphère bi muy jaww ji set wecc nag ñun Banu Umayya rek ñoo fiy nekk kon lii mooy sabab bi mu rey ko wante seen ñaari askan yi muy Banu Umayya ak Banu Hashim yàgg nañoo am ay wuute ci seen diggante loolu nag ana fan la jógee diggante Banu Hashim bi Useynu bokk ak Banu Umayya bi Yazid bokk ay mbañeel ak i wuute yu yàgg moo doxoon seen diggante ci seen maam ya ba léegi sax dañul mu ne loola ay génération yu yàgg yu bari jaar na fi ci diggante bi mu ne mbañeel yooyu nag dana ci tudda tuuti ndaxte lee tey nga mën kaa dégg Hashim mi nga xam ne mooy maam mu jëkk mu Useynu doon na xëccoo ak Umayyata maamu Yazid ci meeru Makka kan mooy nekk meeru dëkk bi ñu xëccoo nañ ko xëccoo bu métti ba wote ko Hashim mujj na gañee Umayyata ci meeru Makka xanaa benn wuute ngoog xëccoo mu not la Umayyata ci la mere woon sax ba génnoon Makka dem gàddaay dëkk Sham kon Banu Umayya yàgg nañoo bëgg Sham Hashim nag toog ci Makka nekk meeru dëkk bi Hashim ibn Abdul Manaf toog Makka loola diir bu yàgg la woon seen njëlbeeni problème ak xëccoo diggante Banu Umayya ak Banu Hashim foofa la tàmbalee muy wote ba Hashim ibn Abdul Manaf doon xëccoog Umayyata dëkk ba te Hashim gañe ko kii gàddaay génn dëkk ba dem Sham Syrie foofa la seen wute tàmbali léegi nag kon Banu Hashim kon Hijaz la ñu daal di dëkk ndax ñooy meeru dëkk ba Banu Umayyata nag kon ñoom it dëkki nañu Sham lii la histoire wax wante gannaaw nag ay siècle ay téeméeri at jamono soppeeku na jamono di dox ba Abu Jahl dee ca xare Badar Abu Sufyaan moo toppoon ci moom mu daal di ferenkalaayu ci nguuru Makka gannaaw bu yonent bi gàddaayee ba dem Madina Abu Sufyaan nag Banu Umayya la bi mu ferenkalaayoo nag ci nguuru Makka nag nekk buri Makka muy Abu Sufyaan ibnu Harbin ibnu Umayya fekk na nag Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim moom capital ma nga nekk Madina foofa la jiite xanaa kon ñaari nguur a ngoog yu jege ñante te war a xëccooti muy Hashimi yoona yi ak Amawi yoona yeeti mu nekk ñaari capital yoo xam ne ñu ngi dend loola wax nañ ne gannaaw déew Abu Jahl ci xare Badar te loolu atum ñaareel la woon ca gàddaay ga ba yonent bi feeñee alayhi salaatu wasalaam indi yonent gi ko yàlla yónni te mu woote woon yonent ga ca Makka booba fiiraange tàmbali naa jot nag Banu Umayyata ñu ne kii kat ku ko seetaan mu nangu nguur gi ci ñun Banu Umayya loolu moo tax ñu gis Abu Sufyaan bokk na ca ñu jiite woon xeex yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ca ña doon jéem a gàllankoor woote Seydina Muhammad bu bees boobule Abu Sufyaan tax na loolu tax na bokk na ci mboolem jihaar ak xeex yi nga xam ne xeex nañ ko yonent bi yépp daanaka Abu Sufyaan bokk na ci ba mu des Badar benn mu bokk ci joxe alalam wala mu bokk ci ngànnaay wala mu sàkkaay nit hatta Aba Lahab bàyyi taxu yonent bi leen naam kenn la ci bàyyi taxam waaye bokk na ci ñu doon fexeel Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam ngir bañ ko li waraloon Abu Lahab muy Abdul Uzza bokk ak bàyyi yonent bi ba pare bañ yonent bi
moo di ne Abu Sufyaan al Amawi gorom la woon ndax moo doon denc Ummu Jamil bintu Harbin uxtu Abi Sufyaan kon lii bëgg gi mu bëgg jabaram far gi mu far ak moom loola moo taxoon famille jabaram bi ñu bañ a yonent bi moom yonent bi moo ko jur gaa moom Abdul Uzza muy Abu Lahab waaye terewul mu bañ bi alquran di ko tudd naan ku bon la mook jabaram ji muy Ummu Jamil bintu Harbin ba alquran a ngi naan ndaw sii dey moo daan yenu safaraw fitna ak safaraw yéeféer ak noonoo di ko def ci diggante jullit ñi ba alquran naan wamraatuhu hammalatul hatab jabaram ji nga xam ne mooy yenu waa konab mattum taal aw fitna yii yépp nag ñu ngi nemmeeku di observé ne Abu Sufyaan bésa fatxu Makka ci la tuub dugg ci lislaam fekk na lislaam am na doole sax te loola mu ngi mel ni tuub la goo xam ne amatu ci woon pexe mu ngi mel ni ragaloon bakkanam ragal ëllëgam ak avenir am moo ko ci dugaloon ndax gis nañ ko muy wax Abbas ibn Abdul Muttalib naan ko wallahi ya abal fadli laqad asbaha mulku ibnu axika al yawma azima ba fatu Makka amee ba ñu jëm Xaybar wala ba ñu jëm Xunayn xare bi di ko romb bari lool mu làqatu moom Abu Sufyaan ba yàgg mu ne Abbas sa doomi mbokk mi kan nguuram gi tey màgg na Abbas ne ko ak yonente la kat dugul ak nguur qaala al Abbas kalla innaha nubuwa qaala naam nubuwatun izan nee na kon rek ak yonente la loola mooy tekki ne tuub gi yàlla xam wante doyoon na waar Abu Sufyaan ibnu Harbin kon ci fatxu Makka la tuub moog doomam Muawiya loolu moo tax Aqaat ak Tawsayni yëpp nee na laysa min kuttaabil waxyi ndax lam yuslim illa baada fatxi Makka seen wax ji am enu na maana ñu ne aslama Abu Sufyaan wa ibnuhu Muawiya inda fatxi Makka fa kaana islaamuhu islaaman wallahu alamu bih lislaam la gudday waar waaye nekk na di seet nan la ko yonent bi notee Hashim xëccoog Umayata maamam not ko Muhammad ñëw nar koo not moom Abu Sufyaan ba moom mu tuub dem ci diineem bay nguuram li daal mbir la mum daan xalaat li tekki loolu moo di ne benn bis te xadis yi wér la yonent baa ngi ci jàkk ji di xutba Abu Sufyaan a ngi toog boobu julit la njulitug cedd rek la woon wala fi nee na gan du foli dëkk te ak cedd moo fa jiitu Abu Sufyaan toog ci jàkk ji yonent baa ngi xutba ci jumaa ji ba yàgg rek mu di ko xool di ko teen di ko xool xoolab ku yéemu ku añaan xoolab ku mbir mi doy waar ci moom ba yàgg rek mu dal di wax ndekk yëgul wax na ca kaw da ko doon wax ci xel mi waaye àndatul ak sagom mu ne layta shi'ri bi ay shay'in galabani yelente ma xam fan la Muhammad jaar ba not ma mu wax ko ca kaw yëgu ko yent bi daal di wàcce ci fi mu doon xutba ñëw daal di dóor ci mbagg yi ne billahi galabtuka ya Aba Sufyaan ci yàlla laa jaar ba not la Abu Sufyaan kon loolu mooy tekki ne tuubam nga lu doyoon waar la walakin tuub na rek mbir mi nii la nekkee yonent bi yore état bi ba mu dem ci rafiqul ala waaye bi yonent bi demee ci rafiqul ala Abu Sufyaan mel na ni ay neeram xaw na calme tuuti ay asaabam dal na sa ditam yi xaw na dal ndax dafa tàngoon jër lu ko Muhammad notee léegi nag bi yonent bi génnee àddina nag Abu Sufyaan mel ni ku noyyiwaat lu tax mu noyyi mu ne yonent bi jógee na fi xilaafa gi toxu na jëm na ci Abu Bakar kooku bokkul ci banu Hashim nee na comme kooku bokkul ci banu Hashim léegi noyyi na gannaaw Babakar xilaafa gi dem ci Omar ibn al-Khattab bokkul ci banu Hashim ay sët itam dal waaye
gën na kontaan ba fi Omar jógee xilaafa gi del ci Othman muy banu umayata del siwaat ci famille moom Abu Sufyan Ousmane ibnu Affan ba mu nekkee amirul muminin banu umayata dañu bàyyi xel ne loolu victoire la intisaar la dimbandiku la ngañaay la bu leen yàlla jox ci banu Hashim ndax léegi xilaafa gi nguur gi dox naa doxa dox ba jógee ci banu Hashim far na dellu si nag ci banu umayata gis nga ñoom ni ñu bàyyee xel xilaafatu Uthman teguñ ko woon rek ci saaba gi dañ ko teg ñoom ci intisaar bani umayata ala bani hashim li annahu ibnu ammin qaribin li zuamaai buyutihim ndax seen doomi bàyyi tax la bu leen jege mu ne loolu asbaati dawla al islamiya amawiya état islamique bi mujj na nekk état amawi léegi daal amul kenn kuy yaakaar ci jàmm jeeg yiw wi wala nga yaakaar nekk gouverneur wala ñu fal la ci nguur gi lu may nga bokk ci banu umayata wala nga bokk ci ñi leen di dimbali loolu moo tax Marwan ibn al-Hakam moom nga xam ne moo doon ministre xalifa bi Marwan da daan jël may yi kees gi ñi mu ci daan may dafa daan dindi lu bari jagleel ko banu umayata rek la ca des nag mu door ko jox ñeneen ña ndimbali yeeg subvention yi yëpp banu umayata la ko Marwan ibn al-Hakam daan jagleel waaye yàggul Othman ibn Affan jóge fi xilaafa gi dem ci Ali ibn Abi Talib loola neexul ñu bari ci ñoom waaye bi fi Ali jógee nag ba Muawiya ibn Abi Sufyan ndax Muawiya ibn Abi Sufyan ba mu fi nekkee te Sham la nekkoon daana xëcc ñi ko gën a jege ak ñi jege banu umayyata ñépp di leen fal moo taxoon mu delloo Amr ibn al-As ma ñu folli woon mu falaat ko yow mu yónni ko Égypte mu nekk fa gouverneur gannaaw bi nga xamee ne Omar ibn al-Khattab moo ko folli woon ngir ak jéngam Amr ibn al-As lu ko folli lu taxoon Omar ibn al-Khattab folli ko Amr ibn al-As min bani Umayya dafa amoon benn course muy rawante fas bu amoon moom nag doomam amoon na fas ba ñu course ci Égypte ñu raw ko fasu gañaa la yore woon waaye gañe nañ ko raw nañ ko gi yoon loolu nag naqari ko lool mu dajeeg arab bi ko gañe rek jël karawaasam rek caw ko ci bopp ne ko xuzha wa ana ibnul akramayni ne ko jëlal yow mi ma gañe yow mi raw sa fas raw sama fas man waay doomi ñaar ñu tedd maa ngi bokk ci banu umayyata sama giir yépp nekk ay buur Abu Sufyaan di buuri Makka sama baay Amru ibn al-As di gouverneur di dëkk bi nga di ma raw dal di ko caw ne ko xuzha wa ana ibnul akramayn waaje mer lool ne ko bu doon bëree ci doole day manuloo ma bu doon xeex ci njàmbaar manuloo ma bu ñu rawante ci fasit maa la raw kon nag soo ma dóoree nguur gi sa baay nekk te sama baay nekk ci moo tax dal di jooy waaye yemu ca dafa waru fasam rek ñib ñëw Madina Munawwara mu ñëw taseeg ajug Makk ngi ñëw Omar ibn al-Khattab dem Makk jullit ñëpp wër ko Amr ibn al-As ñëw Makk jóge Sham ñëw ci aj gi waa ji ñëw ne yow amirul mu'minin yow xalifa bi yonent bi yow mi fi nekkal njub ak maandote man de dama rawanteeg doomi Amr ibn al-As raw ko mu jël yaram dóor ma gis nga ni mu dereetalee ba def léget naan ma jëlal man maay doomi ñaari ñu tedd ñi Omar ibn al-Khattab geesu gouverneur bi Omar ibn al-As ni loolu am na mu ne yëguma ko de waaye comme wax na ne am na boo demee am na am mbooloo mu ne kay loolu kay am na course bi sangam la woon Omar ibn al-Khattab nag nekkoon ne Amr ibn al-As waxuma sa doom ndax nekku fi duma ci fayu ndax nekku fi benn ñaareel bi
influence bi tax muy dóor doomi jàmbur te mënu ko yaa tax kon waa ji ci yow lay fayu dal dina waa ji jëlal saw yet wala sab yar Amr ibn al-As toog fii nga jël sa yar bi dóor ko ci leelu boppam bi bopp bi dafa xaangoon amuloon kawar mu ne ko nga dóor ko ci leel bi ci kanam ñëpp ñu xam ne ku tedd mooy ku ragal yàlla waaye du doomi kenn Amr ibn al-As ne nangu naa ndax atte bi yàlla la mu toogee waa ji dal di jël yar bi dal di ñëw ne yow Omar ibn al-Khattab baal naa ko ndax sa mandute baal naa ko moom it ndax nangu gim nangu atte bi yàlla li wóor ni mu nangu atte bi yàlla bu ko doomam nangoo woon kon du def lim ma def mu bàyyi ko Omar nag ne ibn al-Khattab nag ne comme Omar ibn al-As ba mu nekkee gouverneur foofa la noonu la njabootam bewee ba mu bew dal di ko folli jëlee ko loolu lañ ko folli mu dellu si waaye jëng ga taxoon ak beewu njabootam ba taxoon ñu jëlee ko Égypte ne du fa nekk ci gouverneur gis nañu ne Amr ibn al-As Banu Umayyata ba ñu faloo delloo nañ ko ca place ba loolu ci fitnatul kubra la waaye gannaaw bu Uthman ibn Affan génnee àddina ci xissa boo xam ne bu ñëpp a xam la ndax lettre bi nga xam ne moo delloo Amr ibn al-As ca Égypte lettre bi bind nañ ko bind mi rafet lool ndax Marwan jaraaf jee ko bind ndax Ousmane moo ko bind ndax ñoom ñëpp ay bindkat lañ ndax Ousmane moo doon bind waxyu gi yàlla moo mën a leeral loolu waaye wala yajibul imsaaku amma shajara Moussa Kane noonu waaye dinaa la waxalati file dara wa yajibul imsaaku amma shajara waaye dinaa la waxalati file dara loolu mooy am na lu fa xew daal mu ne loola olamaa yi ne léegi bu fekkee ne Marwan moo bind lettre bi waaye gis nañ ne tampon yonent bi mu ngi ci te tampon bi jaaru la woon jaaru xaalis bu mu daan def ci loxo ndey jooram moom yonent bi ñu bind ci ñetti ligne Muhammad Rasulullahi bu bindee ba sottal moo doon tampon bi muy tamponné ci lettre bi delloo Amr ibn al-As gouverneur ca Égypte tampon baa ngi ci ñu ne kon nag lii rek mooy am benn fekk Ousmane daf koy yëg te juboo ca te ku jëngoon ba Omar ibn al-Khattab folli ko boo ko delloo da ngaa jëng muy benn ñaar fekk yëgu ko Marwaana jël tampon bi ak lettre bi delloo ko kon sàggan na ndax ku yoree mbiru jullit ñi di sàggan ba ñuy fal koo falut kon sàggan na ñu ne kon nag ñaari kaay yëpp lu ci mën a am rek war na fee folleeku fitna ñëw na délégation jógee Irak am ñu jógee Égypte am ñu jógee Syrie am ñu jógee Yaman ñu ñeenti délégation ñu ñëw ci Ousmane ibn Affan ne ko léegi daal bu fekkee yaa bind lettre bi fal ki Omar ibnul Xattaab folli woon jëng nga dan la fiy jële bu fekkee binduloo ko kon sàggan nga mbiri jullit ñi mënoo koo yore xanaa pexe amut loolu mooy doo mucc rek bu yow du baax bu dul yow du baax yàlla xam kan la ci ñoom waaye li gën a wóor ci ulama wu sunna dañuy wax ne Marwaan na ko def rek ndax ñoom ne nañu Ousmane ni mu sellee loola du ko def léegi nag ñu ne ko léegi dañu lay jëlee ci nguur gi maanaam révolution la ñuy def ci kawam bëgg koo coup daal coup d'état lañ koy def Ousmane nag dal di yëg danger mu bind lettre Ali ibn Abi Talib lii la ca wax wa in kuntu maakulan fa kun xayra akili wa illa fa adrikni wala ma umazzaqi su fekkee dañ maa nar a lekk rey ma Ali na fekk yaa may rey yow mi nga xam ne yaay rakku yonent bi bokk ci kibaaru saxaaba yi kon ma xam ne dama dëng bu fekkee nag nar naa mucc te d'accord ci ñu rey ma ñëwal nga dimbale ma ndax maa ngi ci danger
Ali ni yebal Asan ak Useynu jox leen ay jaasin moom bi booba fekk na mag na tuuti ñëw taxaw ci buntu kër Ousmane di ko garde waaye gaa ñi doon def révolution ba ñu ñëwee jaaruñ ci buntu kër ga dañoo teppi tappaat ba dugg ca kër ga fekk Ousmane a ngi ci néegam di jàng alquran ñu rendi ko moom it noonu la shahitee xew-xew boobu fitna tàmbali nag ci jullit ñi ba tey jii ñuy wute rek ku jóg ku nekk rek sa njëriñal bopp lislaam moom amatul ku koy yoreel dara ku ci ne rek yoree sa mbiram bopp loola la docteur Tawseni di wax al fitnatul kubra bi nga xam ne wàcc na ci jullit ñi loolu moo tax ma ne ba Ousmane ibn Affan dee ci xissa boo xam ne bu ñu xam la gannaaw ga saaba yi dajee teg Ali ibn Abi Talib ci kanam jullit ñi al-Hashimi xanaa problème ñëwaat na Banu Umayya ñi nga xam ne bi yonent bi génne àddina dañu kontaanoon ndax nguur gi nekkatu ci Banu Hashim mu dem ci Bani Maxzum dem ci Banu Tamim dem ci Banu Adiyin dem ci Banu Umayyata tey nguur gi dellu si waat na ci Banu Hashim kon mer mu bees ñëwaat na ci Banu Umayyata ñu taxaw nag ci kanam Ali Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu moom ci boppam moo njëkk a taxaw ci kanam Ali ne ko Ousmane yaa ko rey dereti Ousmane yow laa koy laaj Ali ma tëdd këram yebal ay doomam ñuy jàkkarloo ak danger waroon nañ ca dee ngir garder Ousmane nga ñëw ne yaa ko rey deretam yow laa koy laaj sa complot la loola complot boobu Muawiya jógee na Cham fa mu nekkoon gouverneur dal di ñëw Madina jël mbubbi Ousmane ma nañ ko rendee woon mu taq deret nangu ko fóot noonu la ko jëlee dem Cham jiite jumaa ja jël bant ba rof ko ci mbub ma ne jullit ñi xool leen xalifa bi yonent bi nii lañ ko def daal di ne gëj naa ne danaa fayu mbooloo mi yëpp ne booy fayu dana ànd ak yow dimbale la ci kii def nii xalifa yonent bi te booba xamuñu kan lay wax te ka Alioune lay wax mu takk xare jógee Cham julliti Cham yëpp ànd ak moom mu song si Aliou muy xeex boo xam ne bu metti la ci seen diggante ndax xeex la boo xam ne mooy maarakatu Siffin diggante Ali wa Muawiya xeex la boo xam ne fi mu mujj moo di Aliyun moo gañe woon Muawiya ba Aliyun gañe Muawiya nag Amr ibn al-As politicien bu mag la ku ñëw la mu def pexe ne nañu jël téere alquran yi samp ko ci xeej yi yëkkati ko won ko Ali ne ko nan àtte woo téere yàlla bii su ko nangoo nu war ko ndax jékkun léegi nu mën koo fexel ñu def noona bañ ko defee Ali ne kalimatu xaqin turaadu bihi batil li ñu def nii baatub dëgg la waaye ay caaxaan day lañ ca nam Ali nit ñi ànd ak moom ne ko yow itam nag boo nanguwul bu fekkee bañ nga nanguwuloo ñu àttewa alquran yi dañ la fiy teg nag dañ lay bàyyi mu ne kon nag ay ca man duma bañ ñu àttewa alquran ñu tànn ñaari délégation mel ni dañuy négocier léegi benn bu njëkk bi moo di station bi Muawiya yebal Amru ibn al-As mu yeewu mu ñor mi jiite ko Ali nag moom délégation daanaka ab sëriñ rek la yebal boo xam ne xamul négociation bi su ko defee ñu ne Muaz la yebal te Muaz moom loola nekkutoon ci li mu xam ba ñu ñëwee ñu nax ko am na riwaay yi wax Abu Musa al-Ash'ari waaye Muaz ibnu Jabal mooy li gën a siiw ci taarix ba ñu ñëwee ñu nax ko rek ne ko ñoom ñaar ñëpp Ali nag Muawiya dañoo jeng ñoom ñëpp dañ leen liquider noonu la wax ji jeexee ñu nax ko loolu yëpp mu ngi jógee ci bi ñu reyee Ousmane li nga xam ne moom la ci Muawiya def lii moo indi comme ni ma ko waxoon ci njëlbéenu wax ja
Abdurrahman ibnu Maljam moom fekk mu ngi doon ngoro benn gune gu jigéen xale bi ne ko sama can daal mooy rey Aliyu rek Abdurrahman ibnu Maljam nag wax ndaw si ne kon danaa la rey Aliyin moom nag moo ko bett ci jullit fajar rey ko ci yoonu jàkk ja loola mu ngi nekkoon wax naa atam ñeen fukk ci gàddaay ga Ali nag ñu ngi ko sul ci dëkk bu ñu naan Najaf département ba mooy Karbala région ba nag moom moo di Kufa kon mel na ni réew ma it mooy Irak ba léegi xabru baa nga foofa ci béréb boobu la foofu moo di Karbala xanaa léegi ndem rey nañu Aliyun nag kon Banu Hashim jeexal nañ ci yonent bi ba léegi kenn ci ñoom toogatut ci nguur gi kon Banu Hashim léegi jeexal nañ Banu Umayya nag léegi terrain politique bi ñoom rek ñoo ci nekk Muawiya Abi Sufyaan dal di jël nag nguur gi mooy juróomeelu xalifa gannaaw Ali wante ci jamono jooju Muawiya nguur gi Muawiya ibn Abi Sufyaan nguuram gi dalul ndax waa Iraq ne nañu Asan ibnu Ali la ñu bëgg ba jaayante nañu ak moom waa Iran muy Faris Perse ne nañu Asan ibnu Ali lañ bëgg ba jaayante nañu ak moom Muawiya ne ko xaaral kon ma def pexe ndax ñu liquider Useynu mi ci loolu Abbas Mahmoud Aqad moo bind ne Muawiya ak nitam xiir nañu jabaru Asan mooy Jaadata bintul Asas ibnu Qays ne ko reeru tamxarit bi na nga ci def tooke joo xam ne ku ko lekk dee ndax bu ko Asan lekkee rek dee bu dee nag yow ma takk la te xam nga ne may buur bi jox la ci wurus nangam ci xaalis nangam kon alal ak nguur la ko dig ndax jabari buur la kon waadaha bil malil wafiri wa annahum sa yatazawajuuna biha baada mawti alxasan radiallahu an ndaw sa dégg na loola def na ko itam Asan naan na dangari jàk tooke ja yëngatu na ci yaramam res wi dagg muy taf li deret naan yàgg nañ maa nandal paj de waaye paj mi may nandal bi yoon ni ma def dara musuma koo def ndax maa ngi ni li may tafli sama res we ndax deret jaa ngi génn loola bésëb juróom-ñeenti fan la woon ci tam xaret ca guddi mooy bés bi ñuy def reer yi ci la Muawiya jëlee téeméeri junni dërëm jox ko ndaw sa mu ne ko dag ma takk nag xanaa bu ma summee mu ne déedéet kuy rey jëkkëram kay Muawiya du ko takk wax na dëgg de ndax léegi tey nga def ma noonu kon ndaw sa perte na rey na jëkkëram surtout yonent bi alayhi salaatu wasalaam perte na waaye Asan nag bi mu naanee tooke ji di balaa muy génn àddina dénkaane na dafa dénkaane woon ne su dee nañ ko suul ci maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xabru bi néega Aïcha loolu la waxoon waaye ba mu génnee àddina Marwan ibnul Hakam ma nekkoon jaraaf ministre Muawiya te léegi mu nekk gouverneur ca Madinal Munawwara Marwan ne kenn du ko fi suul Banu Umayya yépp ne fiñ suul yonent bi kenn du fi suul Asan Useynu ñëw xam ne lii nar naa indi fitnaak ab xeex mu daal di jël magam yenu ko ñu dimbale ko mu dem yóbbu ko Baqi fa lañ suul Hasan ibnu aliyin ngir bañ ab wuute am Muawiya nag radiyallahu anhu bëgg na léegi état amawik bi léegi bëgg na daal nguur gi comme nii la nguur gi na nekk ci Banu Umayyata ñi di ko donnante kenn par kenn ku dee keneen ñëw mel na ni yoon woowu la Muawiya rëdd xala naw yoon daal
nguur gi ñu di ko donnante ci banu umayata baay bu dem doom ji jël ko wala frère bu dem frère bi jël ko mu nekk royaume boo xam ne daal dañ koy donnante ba mu rëddee yoon woowu nag daldi ne dafa bëgg nit ñi jaayante nit ñi nangul doomam mu nekk walil ahdi muy prince héritier mu bëgg nit ñi nangu doomam Yezid mu nekk buur bi nar a doon na nguur gi gannaaw bayam ba mu wootee loola waa Sham nangu nañu waa Hijaz muy Makka ak Madina lu ko wër bañ nañu mu wax gouverneuram ba ca Madina ne ko fexeel ba waa Hijaz nañ nangu ne gannaaw bu ma fi jógee daal Muawiya Yezid sama doom moo fi nekk Marwan itam xaw a dus nanguwul daal mbir ma ndax Marwan comme seen frère la seen doomi baay la ma ngi doon yaakaar ndax Marwan ibnu Abi Sufyan Muawiya ibnu Abu Sufyan mu yaakaar ne frère Muawiya bu fi jógee moom mooy jël nguur gi mu ne magam naan nañ jaayanteeg sama doom su fi jógee mu jël nguur gi Marwan mooy gouverneur bi mu lànk ndax yaakaar gi mu yaakaaroon a jot ci nguur gi gannaaw Muawiya muy wax nit ñi ne bañ leen ndax loolu duutam njub ba Muawiya déggee moom pexe mu folli ko moom it jëlee ko fa jël keneen ku ñaan Saïd ibn al-Aas muy mbokkam Amr ibn al-Aas fal ko ca Madina mu nekk gouverneur kooka nag jéem na lu mu mën pour convaincre nit ñi loola nit ñi lànk rek jéem na lu mu mën magu saxaaba yépp bañ Abdullah ibn Abbas bañ na Abdullah ibn Zubayru bañ na Abdullah ibnu Jaafar bañ na Huseynu ibnu Ali bañ na mu bind leetar nag Muawiya ne ko Muawiya bind leetar Saïd gouverneur am boobu ne ko wa alayka bi rifqi undur Huseynan xaasatan fala yanaaluhu minka makruh fa inna lahu qarabatun wa haqqan aziman la yankiruhu muslimun wala muslima wa huwa laysun arinun wa lastu aminuka in sawartahu alla taqwi alayh lettre Muawiya ngoog mu signé ne yow Saïd ibn al-Aas sama doomi bay tax sama cousin sama gouverneur ci Madina al Munawwara maa ngi lay xamal ne defal ndànk ci Ousseynou def ci ndànk de Ousseynou en particulier def ci ndànk fexeel ba lu bon bu mu jógee ci yow ñëw ci moom ndax Ousseynou mii kat xam naa ne jege gi mu jege yonent bi jur ndeyam droit bu mag la am ci julit ñëpp ko bëgg te julit bu góor du weddi lii bu jigéen du ko weddi te nag jàmbaar la gaynde nag bu nekkee ci golam mu ne bu ko laal bu ko yëngal de mu ne wóoluwuma la ci moom nag boo ko songee doo dëgër de bu ko laal lii la Muawiya dénkoon Saïd ibn al-Aas gouverneuru Madina kon mel na ni Saïd bàyyi na fa Ousseynou ba Muawiya dee Muawiya amirul muminina dee na ca Sham waaye balaa moo dee fu ne yónnee na fa leetar ne doomam Yazid na yore nguur gi waaye xam na ne moos xelam dalu toon nag gannaawam mu woo Yazid balaa muy dee ne ko Madinal Munawwara gale ak Makka am na fa ay kàngam yoo xam ne day wóoluhuma la ci ñoom ñii daal foog nga ragal leen mu ne laa taxaf illa haulaay min Quraysh Husayn ibnu Ali Abdullah ibnu Abbas Abdullah ibnu Zubayr ñii ñoo bokk baay ay doomi baay lañ mu ne wattandikul ñii de ndax ñii ñooy banu Hashim dëgg na nga leen wattandiku summa qaal amma Abdullah ibnu Umar fa rajulu diinin wa ibada ida lam yabqa ahadun gayruhu bayaak moom mooy ilimaani Madina Munawwara Abdullah ibnu Umar moom ab sëriñ rek la bu gisul kenn kuy yëngatu ci nguur gi rek ku fi nekk mu jaayante yow moom tey jiite juma kooku Abdullah ibnu Umar ibnu al-Khattab waaye amma Husayn ibnu Ali fala adunnu anna ahla al-Iraq taarikihi hatta yukhrijuhu ilayhim
Useynu nag Muawiya ku ñor la ragal naa waa Iraq sax duñ la ko bàyyee ñoom danañu def pexe ba mu génn fekki leen waaye fa in xaraja fa zafirta bihi fasfa anhu bu ëllëgee ba waa Iraq laaj Useynu ba mu génn ndax bu génnee Makka ak Medina rek Hijaas amatul doole ñi ko toppoon duñ dem bu génnee nag ba néew doole nga dal ci kawam ba jàpp ko baal ko de wala taqtulhu abadan boo ko ëppee doole ba jàpp ki bu ko rey de baal ko te bay ko ndax fa inna lahu ruhuman maasatan wa haqqan azima am na ak bokk ak yonent bi gu dëgër ndax yonent bi jur ndeyam am na droit bu rëy ci jullit ñi soo ko ëppee doole itam bu ko rey mukk nag lii de la ko bàyyam dénkoon lettre ba wéy mu koy wax nag ne wa amma Abdullah ibn Zubayr kooku gaynde la te it bu la jekkoo du baax ci yow fa innahu xabbu dabbin iza amkanathu fursatun wasaba mbëtt la mu nekk ci mu tëj fël rek boo amee occasion rek dal ci sa kaw te kooka moo yore doole ji ca mag muy Abdullah ibn Zubayr fa in huwa faalaha fa qadarta alayhi faqta'hu irban kii moom la Muawiya gën a ragal mu ne waxtu woo dajeeg Abdullah ibn Zubayr bu amee occasion dana dal ci sa kaw bu dalee ci sa kaw nag soo ko jekkoo ba jàpp ko bu ko baal dagget ko rek na nga ko fejax ay dogit bu mu raw mukk nag te Abdullah ibn Zubayr di doomi bàjjene yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne illa an yaltamisa minka sulhan fa in faala faqbal waxqan dimaa qawmik mastataat boo ko jàppee nag mu dëgër rey ko boo ko jàppee mu wut ngeen juboo nangul kat te dereti Quraysh ji bul nangu ñu di ko tuur loo mën si ñi Muawiya lii la dénkoon doom ji balaa moo dee mu dee Muawiya dee na lii la dénkoon Yazid doomam ibnu Muawiya loola atam juróom benn fukk la ci gàddaay ga boobu fekk na doom ji mu ngi mel ni xalel la fanweeri at ak juróom rek la am moom Yazid xale bu am fanweeri at ak juróom saw jàng bariwut amula expérience ci dund politique amula ay conseil technique yu am xam-xam te dëgër kooku doo mën a yore mbiri jullit ñi ci àddina si yëpp te 35 ans rek la amoon booba te xam-xam ba bariwut amuli conseiller amul benn expérience politique waaye terewul moom Yazid bind na nag ci gouverneur yi mu am yëpp Walid ibnu Uqbata ibnu Abi Sufyan mu bind ko lettre ne ko an xuz Husaynan wa Abdullah ibnu Umar wa Abdullah ibnu Abbas bil bay'ati axdan shadidan laysat fihi ruxsatun hatta yubayi'uka wasalaam ne ko man maay amirul muminin lettre bi ma la bind moo di ne yaa ngi Madina dama bëgg ndax bi ñu follee Saïd ibnu al-As booba lañ fa yóbbu Walid ibnu Utbata ibnu Abi Sufyan seen bopp rek la ñuy fal mu bind ko ne ko na nga jël Ousseynou par la force mu jaayante yow nangu nguur gi na nangu ne ñun ñoo fi ne na nga jël ilimaan yi dëkk bi Abdullah ibnu Omar par la force mu jaayante na nga jël borom xam-xam bu rëy bi Abdullah ibnu Abbas par la force mu jaayante te it téye gi nga leen di forcer ci jaayante gi amul benn dérogation bu mu ci am wasalaam lii la amirul muminin Yazid ibnu Muawiya sant gouverneur kon nag xëccoo ñaari famille yi banu Hashim ak banu Umayya ma ne yàgg na al-Muqrizi génne na ko ci ñaari way nee na Abdu Shamsin qad adramat li bani Hashimin harban yushibu minha al-Walidu wa ibnu Harbin lil Mustafa wa ibnu Hindin li Aliyin wa lil Husayn Yazidu nee na ñaari famille yàgg nañoo xeex Umayya mi nga xam ne mooy Abdu Shams moo xëccoo woon ak Hashim meeru Makka ñu gañe ko Abu Sufyan ibn Harbin xëccoo woon ak yonent bi gañe ko Muawiya ibn Abi Sufyan xëccoo woon ak Aliyin gañe ko
Huseynu ibnu Ali xëccoo nag Yazid moom nag tey mooy suñu temu tey seen xëccoo bi fan la mujj nan la reyee Huseyn mbokk yi qisatu Karbala dafa gudd lool te am solo nag ci histoire l'islam jullit bu ne war na kaa xam dama romb léegi benn passage bu ndaw te insisté wu ma ci trop moo di ne juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit ca guddi ca reer ba ca la ñu tooke Asan mu dee fukki fan ci tamxarit ca bëccëg ba ca la ñu rey Useynu Banu Umayyata nag ne léegi terrain politique bi ñun rek ñoo ko moom loolu moo indi feeti tamxarit ci ñun ba léegi te ñun xamuñ sax lu géej gi riir su jotee ku nekk nga rey saw nag te Banu Umayyata kon comme ñooy rewoon nguur gi ñoo ko fi sos bu jotee rek di feet ku nekk wutab reer te reer ba ci lañ tooke Useynu mu dee ñi di ko feetu bëccëg ba fukki fan ya ci lañ reyoon Useynu ñi di ko feetu kon jullit ñi buñ xamoon li ñu war a def bés boobu bu ñëwee la ci yonent bi daan def lañ ca daan def woor la ca daan def yonent bi day woor la ca daan def te loolu laa jiitu sax xew-xew yi waaye ñun nag Banu Umayyata ñoo ñu yóbbee lii bu jotee ñu ne feet ñëw na ku nekk nga wutiw nag penc mu ne nit ci nit ñi kër yi ana sabab bi lan la fii ree la jóge histoire bango moo tax ma ne lu am solo la ci histoire l'islam waaye danaa ko tënk nag ci ay satar rek parce que guddi na waa Iraq ñoo bind Useynu ibn Ali lettre ñu woo ko ne ko ñibbisil Kuufa ndax ñun ñëpp yow la ñuy déglu yow la ñuy topp ña bindoon lettre ba seeni tur a ngi nii Shiish ibnu Rabi' Hajar ibnu Abhar Qays ibnu Ash'as Yazid ibnu al-Haris Amar ibnu al-Hajjaj ñii ñoo bind lettre signé ko ne ko ñibbisil Kuufa ñun ñëpp yow la ñuy topp gannaaw ga tegaat nañ ci yeneen lettre jëm ci Useynu yu bare bari waaye bàyyi taxam Abdullah ibnu Abbas ne na ko bul dem Iraq ay workat rekk lañ bul dem boo demee ñu wor la te man maay sa rakki bàyyi bul dem lii la ko Abdullah ibnu Abbas wax waaye gannaaw bu mu génnee lettre ya dafa tegaloo ba lettre bu mujj ba ñu ne ko boo ñëwul dey yowmal qiyaam bu ñu dekkee ca sa kanam maam yonent bi danañ ko wax ne jamono naqari woon na amuñ woon ku ñuy giire ci diine ñu woo sa sët bi Useynu mu bañ su boobaa nag nooy def lettre bi na daal di ko yëngal lool mu ne foog mu dem kaay waxal ñu suñ diine kaay jiite ñu suñ diine ma bañ bu ñu réeree dama ci am dara Abdullah ibn Abbas ne ko xanaa fàttali woo sa maam day waxoon na ne Karbala lañ lay rey te mënoo àgg Iraq te jaaroo Karbala tee nga ñàkk dem mu ne ko waaye loo xam bu fekkee dogalab yàlla ci damay dee foofu ñor na ndax mën naa rëcc mu ne ko déedéet waaye ba tey Abdullah ibn Abbas bàyyiwul mu ne ko Useyn waa Iraq ay workat lañ te nga toog fii ci Makka yow yaay sangu waa Hijaaz yëpp boo fi toogee ak ku mën a nekk buur yaay sëtu yonent bi yow buur ngay ne fii su fekkee mënoo ñàkk génn waay demal Yaman ña la fa bëgg di la topp ay tata la ñu am sa baay am na fa chia mooy partenaire ci la kalimatu chiite foofu la jóge sa baay am na fa ñu koy jàppale Useynu ne ko yow sama baay xam naa ne ku làbbiir nga xam naa ne ku ma yërëm nga waaye dogu naa te yàlla dogal na it sama dem Iraq Ibn Abbas di jooy yu yàgg ba yàgg mu ne ko yow sama doomi mbokk su fekkee ne mënoo ñàkk a dem Iraq sooy dem sa benn doom bu mu la topp ndax fokk ñu rey la sa jabar bu mu dem say jigéen ñi nga bokkal baay bu ci kenn dem Zeynabul Kubra bu mu dem Ummu Kaltumul Kubra bu mu dem demal yow daal ndax it nga yóbbu say jigéen
yóbbu say jabar ak say doom ñu nar laa rey ci seen kanam ni ñu reyee woon Usmaan ibn Affan ci kanam jabaram ñaaw na bul yóbbu ñooñ li la ko Ibn Abbas waxati waaye defut loola fekk na ñoom ñëpp seen bés ñor na dañoo war a dee Ousseynou Ali dogg na ne fokk mu génn nag dana jëm Iraq waaye ànd ak li ko baayam bay taxam ragal loo yëpp ak li ko Ibn Abbas wax ci pexem waa Iraq ak seen wor yëpp génn na ci ata ci bésab juróom ñett ci weeru tabaski juróom-ñetti fan ci tabaski la génn atam juróom benn fukkeet ci gàddaay ga waaye ba mu génnee dafa yebal doomu bay taxam Muslim ibnu Aqil ibnu Abi Talib ne ko demal ma Kuufa yow Muslim soo demee nga seet xibaarab woo biñ may woo ne naa ñëw jubbanti leen dañ may topp ndax dëgg la Muslim dal di gaaw dem lool wàcce Kuufa nit ñi wër ko rek di ko jaayante ne yow yàgg Ousseynou yéen a bokk baay ñu ngi jaayante yow à la place de Hussein di jaayante ak moom ba mu bari lool Ibnu Kasir nettali ne fukki junneeg juróom ñetti doomu aadama jaayante nañoo Muslim ibnu Aqil ci turu Ali xanaa bari na Nu'man ibnu Bashir moo doon gouverneuru Kuufa ca waxtu woowu mbir ma naqari ko lool xibaar ba dal di toxu xam naa moo ko toxal ba Yazid amirul mu'minin a dégg ko ca Damas ne Ousseynou kat fukki junneeg juróom-ñett ca waa Irak ak Kuufa ak Najaf jaayante nañu ak moom te nar nañu ko topp kon yow sa nguur Irak bokkatu ci Yazid bind lettre ne Nu'man sama gouverneur ba ca Kuufa folli naa ko ndax dafa naïf dafa ragal dafa ñàkk bopp nekk gouverneur ma teg la fi nga fexe ba ñuy jaayanteeg Ousseynou fukki junne ak juróom-ñett loolu mooy ñoo ñu toppatuñ ma yow jógeel foofu mu ne nag waa ji nga xam ne askanam kenn xamu ko te ñoom te ma waxoon ko ci tàmbali bi muy Ubaydullahi ibnu Ziyad min kenn xamul ku ko jëri ibnu abihi rek ñu ne kii nag moom ku sosu ci fu bon la moom man jëf ju bon kon nañ ko fal gouverneur mu nekk Kuufa kooka ñëw Kuufa rek commencé dajale nit ñi daal di na ngeen ma bindal tur yi waa dëkk bi yépp ma xam ku fi dëkk ku fi dëkkut ñu tàmbali def ay liste nag di bind nag inscription yi dox nag ñu inscrire rek di bind rek diw doomi diw doomi diw ci Irak diw doomi diw ba tur yi paree mu daal di xam nag kan la fi Ousseynou yónni mooy Muslim ibnu Aqil ibnu Abi Talib ba Muslim déggee loolu mu xam ne pexeem mi yàqu na waa Irak wor nañ ko mu bindaat lettre Ousseynou ne ko bul ñëwati kat yeneen pexe am na fi na nga xam ne wor nañ xaat te ñëwaguloo bu fekkee génn ko woon bul génn wante lettre ba ñi nga xam ne ñoo doon dimbale Muslim julli na ak ñoom ci jàkk ja xutba leen julli nañ ci subaar jàkk ji fees tàkkusaan génn wàll gi timis tuuti ñu julli gee mu geesu gis ñetti nit ñëpp war nañ ko musulman rek ñett fi des ñëpp dem nañ te moom gan la ana fan lay ñibbi ak fan la jëm nag léegi ak magam ji koy yebal ñu wor ko ndax lettre bi dana àggem déet nee na waaw fukki junne ak juróom-ñett juróomi téeméeri nit ñoo ci des ana junne ya nee na gannaaw julli timis nag far gisul lu mooy fanweeri góor rek ñoo nekk ci gannaaw waaye fanweer yooyu it bañ sëlmalee julli gee foofu mu toog di ñaan ak yooyu rek mu geesu far gisatul kenn ci jàkk ji ñëpp bàyyi nañ gan gi ci jàkk ji far mu ne même ku koy wax kër fi nga daloon sa kër njaati gi fii la amu ko ñëpp dem nañ bàyyi ko mu ne yëgut lu mooy rek commissaire police bañ fa yebaloon dal di yuuxu
ne jàppaleen ko bu mu génn jàkk ji ndekkee loolu tax gaa yëpp a daw mun a yàggul rek ñu jàpp muslim xeex ak moom jam ko jàpp ko moom da doon xeex ak alkaatiya waaye mujj nañ ko jàpp bañ ko jàppee yeew ko yéegal ko ba ca kaw taaxi kaw ma ndax ñëpp a gis ko foofu lañ ko yéegal ba ca taaxam kaw ba ñëpp di ko xool ca terrasse ba ñu daal di dagg bopp bi ca kaw sànni ko ñëpp di ko xool daal di jël bopp ba yónnee ko Yezid ne ki fi nekkoon ba ñuy jaayanteeg moom ci turu Ousseynou voilà bopp baa ngi nii kon loolu jeex na xanaa pour moom ana lettre bu mu bindoon Ousseynou ne ko bul ñëwati lettre ba demul léegi nag ñamu daloon seen kër ñi doon ko aar nguur gi ñëw jàppaleen muy Hani ibnu Urwata ba ñu reyee Muslim ibnu Aqil ña ngi ko rey kon juróom-ñeenti fan ci Zilhijja te Ousseynou nga génn ci weeru tabaski te Ousseynou nga génn Màkk di ñëw juróom-ñetti fan ci tabaski ci ëllëg sa juróom-ñeentee ci la ñu rey rakkam jooju mu yónni woon Ousseynou génn na ci juróom-ñetti fan ya ci weer woowu Ousseynou xamul ne rey nañ doomu bay taxam bi mu yeggee ba yegg si la ko door a xam Ousseynou yónnee na benn lettre jox ko kum naan Qaysa ibnu Sahar ay Saydalawi ne ko yóbbul lettre bi nga wax waa Iraq ak waa Kufa ne maa ngi ñëw Qaysa ba mu ñëwee ba Qadisiya police ba jàpp ko police ibnu Ziyad ba jàpp ko tëj ko ne nañ ko yéegal ba ca terrasse ba ñu rey ko ñëpp di ko gis bañ ko yéegalee ba ca kaw a kaw ne ko na nga saaga Ousseynou saaga Ali ibn Abi Talib ñoom ñi nga xam ne ñoo di fenkat na nga wax nit ñi ne bu ko kenn topp fenkat la doomi fenkat la Qaysa ñi yégal ko ba ca kaw ne ko waxal balañ laa rey waxal loolu saagal ñu rey la Qaysa ne yéen nit ñi Ousseynou ibn Ali moo gën ci yéen baayam a gën ci seen baay yi yaayam a gën seen yaay yi maamam a leen gën man nag la yónni woon ci yéen moom nag maa nga teqali ko moom fi neen xaajiz ma ngi leen woo jëmee ci yàlla wuy si leen ko na ngeen rëbb nag Ubaydullah ibnu Ziyad gouverneur yi dëkk bii rëbb leen baayam ndax baayam kenn xamul ku jur doomi xaram la dañ koy rey rek lu tax mu wax li mu bëgg a wax gaa yi daal di jël ay xeer ak i fett ki xeej sànni ko rey ko waaye wax na li mu war a wax rek ba wax jooju yeggee ci Ousseynou nag mu daal di ne yéen ñi ma àndal waaw na ngeen nan dellu gannaaw te waññeeku ku ci ragal a dee daal dama bëggoon nga dellu ndax mbir ma dee rek la am na ñu waññeeku ñibbi waaye am na ñu néew ci chia ay chiite yoo xam ne dañuy ay partenaire am lañ ñu partenaire ahlul bayti mooy chiite ñu lànk ne ñoom duñu waññeeku ndax dañoo dégg Ousseynou ngay géñ banu aqil yépp di géñ naan Muslim ibnu aqil ibnu Abi Talib ñu rey ko ñun ñu dellu gannaaw déedéet dañuy dem fayu kay wala ñu rey ñu Ousseynou ne gannaaw Muslim ibnu aqil mi may yónni woon ñu rey ko day dund sax dafa jaadootul ci man waa kaza nii la Ousseynou continuer jëm Irak rek Ousseynou ba mu ñëwee ba jabal si xasmin benn montagne la ci la taseeg ña ñu yebaloon ñu war a dal si ci kawam junney doomu aadama la taseeg ñu ngi war ay fas yore ay ngànnaay ki leen jiite woon mooy Harr ibnu Yazid ba ñu dajeeg moom ñu nuyoog moom julli jot Ousseynou nee na am ko nodd mu nodd Ousseynou ne Harr léegi loo xam nag julli ak say nit dangaa ñëw pour dal ci man ñun ñëpp julli lañ julli ak say nit ma julleeg samay nit Harr ne ko déedéet ñun ñëpp ñooy bokk julli te yow mi doomu yonent bi yaay jiite xanaa wax ji baax na waaye jëf ji du baax
ñu bokk ñoom ñëpp julli Ousseynou jiite leen ba ñu sëlmalee gannaaw julli tisbaar Ousseynou daal di waraat gaa yi topp ko ñu ngi jëmaat Irak junne doomu aadama yi ko teeru si topp ko ñoo nar a xeex ak moom waaye waxaguñ ko dara ñu topp ci rek fu mu jublu ñu jublu fa bëgg kaa jàpp ba Ousseynou wàcc ci béréb buñ naan Ninuwa mooy béréb ba jinne Suleymaan ya nekkoon kenn ci ñi topp Ousseynou ne te mooy Zuhayr ibn al-Qayn daal di ne Ousseynou yem na rasulillah ala nuhaajimuhum qabla an yazdaadu al-adad ñii njunne lañ ñag ñu topp te fañ jëm ak ñun du baax tee ñun ñu songaleen daal di ne yow doomu yonent bi tee ñu song ñii balaa seen ab li ma gën a yokkooti Ousseynou ne inni akrah an abdaahum bi qitaalin ñoom ay julit lañ ñuy julit bañ naa daal njëkk indi ab xeex ci diggante ay julit du ma njëkkee waaye yàggul Ibnu Ziyad dal di yónneeti ñeenti njunne ñu yokk ci njunne ba ñëwoon ñeenti njunne yu mujj yi Amr ibnu Saad ibnu Abi Waqaas moo leen jiite waaye Ibnul Mughirati ibnu Shaaba moo doon mu ngi mel ni moom jarbaatu Amr ibnu Saad la woon mu daal di woo jarbaatam ne ko doom maa ngi lay laayee biir waa ji Ibnu Ziyad kàccoor bi yebal la nga galan koog sa xeex sa ñeenti junne gawar yii nar a xeex ak moom maa ngi lay laayee biir bul dal ci Ousseynou de géñ naa ci yàlla mi yore sama bakkan ne soo reyee Ousseynou doo génn àddina lu may ku texee di ku nar a jëm fa safara nga yow daal génn àddina ak sa alal ak sa nguur yépp nga ñàkk ko te fekk deretu sa yonent bi nekkul ci sa loxo moo gën ci yow loolaa gën kat ngay dajeeg ëllëg yonent bi fekk dereti doomam ji ci sa loxo la Amr ibnu Saïd dal di xalaat li ko nijaay ji wax mu dal di dellu gannaaw mu dal di ne Ibnu Ziyad man kat na nga yónni ci Ousseynou keneen ci kilifay Kuufa yi man loolu mënuma ko mu ne comme nag ndéegi man awma kenn ku moom lay yebal kooka moo jot Ousseynou ci béréb bu ñaan Karbala Saad ibnu Abdurrahman al Manqari moom lañ mujj yebal moo jot Ousseynou ci Karbala bésab juróom-ñett ci weeru Tamxarit atam juróom-benn fukk ak benn ci gàddaay Ousseynou léegi nekk na diggante ñaari noonam Ibnu Ziyad noonam la ak Shammar ibnu Zil Joshan noonam la te ñoom ñaar ñëpp ñu soxor lañu amuñ benn yërmande ci moom ñoom ñaar ñii nag Ibnul Joshan moom moomule ak Ibnu Ziyad ku ci nekk dafa soxor ba sa morom dégg na sa coxor ak sa mbon ñuy werante ñoom ñaar ku ci gën a bon ñoom ñaar nag ñoo séq tey Ousseynou ñaar ñu soxor ñooñu Ibnul Joshan moom nit la woon koo xam ne dafa amoon baras maanaam dafa jiboon yaram bi yëpp xar kanam beeg yëpp dafa jiboon kanamam daal taxutoon mu nekk lu lewet lu ñàngala woon ndax melokaan woowale boo ko gisee sax daanaka da nga koy xala bañ ndax na ko yàlla bindee waaye Ousseynou ak ñi mu àndal sonn nañu gaa yi dox nañ diggante moo dex ga ak ndox ma Marwa lëjal na leen mu daal di génnee benn doom bu ñu naan Abdullah yi ngi jooy ndax aw mar di waaj a faatu doom jaa ngi bëgg a dee Abdullah ibnu Husayn daanaka jooy na ba baat bi léegi dafa kole xaw a dee ndax aw mar ak coono Ousseynou yëkkati doom ji ne waaw ndem xanaa du ngeen ragal yàlla boog man sax mag la ak ñi ma àndal waaye ragaleen yàlla ci gune gii nga xam ne xamul dara mu'min rekk la xamul dara ngeen ragal yàlla ci moom ba may ko mu naan
benn waay ci waa Kuufa daal moo dal di jonkoon rek ŋaat ak fettam rek ne ko taf ci xale ba rek mu daanu dee mu ne ko na naan loolu mu ne xud wasqii hada fett ga jam gune gi ba jàll ci ay butitam ay baljitam xale ba daanu ci loxol Ousseynou dal di dee waaye taxul Ousseynou sànni na gune ga dee na dellul gannaaw marwa gën naa metti ca moom nag jege na dexuk furaat bëgg na caa naan mu ñëw ba tiim dex ak furaat moo gaa yi bëgg naan benn waay bu ñu naan Xusayn bi saad la Xusayn ibnu Numayr kooka moo sànni Ousseynou benn fett ko jam ko ci gémmiñ Ousseynou ku ñeme la mu daal di jël fett gi ci gémmiñ gi xëtt ko rek mu génn mu sànniwaat fett gi gémmiñam yëpp ak i loxoom daal di fees ak deret keroog Ousseynou ak li muy ñeme yëpp wax na ne yaa rab in takun xabasta anna nasra min alsama fajal dalika lima huwa xayrun minhu wantaqim lana min alqawmi aldalimin nee na yàlla bu fekkee sa ndimbal li jógee ci yow dañ kaa tëj walis ma tey ndax amaan na fekk ndimbali tey dañ ko tëj waaye yàlla terewut maa ngi lay ñaan lu muy yàgg nag ma fayul ci ñile keroog loolu la wax bés ba ca topp nag nga xam ne tey mooy bésub fukki fan ci Tamxarit mooy bés ba ca topp Ousseynou génn na am na yére yu mu dencoon donoon ko ci maamam alayhi salaatu wasalaam keroog mbubbu yonent bi la sol jël kaala ga yonent bi daan kaalawoo mu kaalawoo ko jël jaasi ji yonent bi daan yore mu dal di ko gaddu dal di jublu nag ci ay noonam gaa yi ne aha sol na la maamam daan sol gaddu na jaasi jëm daan gaddu dafa nar a xutba dafa nar a wax ak mbooloo mi discours la nar a def ñu ne ragal nañ ne bu defee discours wax ji mu doon na ci baayam ak maamam barke bi aw làmmiñam am su waxee ci kanam mbooloo mi danañ leen bàyyi ci topp ko te kon ngeen alku bu mu wax mukk tere leen ko wax su waxee rek xoli nit ñëpp danañ wàññeeku ci moom ndax kii la yonent bi jur ñu ne nu ñuy def ñu ne bu tàmbalee discours rek na ngeen ko wër di coow ba kenn du ko dégg mooy wal xaw fii rek ñu wër ko di soow ba kenn du ko dégg waaye terewut jot naa wax ne ansubuni man ana ayyuhan naas mu ne yéen julit ñi taggaleen ma askan leen ma man maay doomi kan ba tax ma mérito li ngeen ma nar a teg man maa mel nan ba tax ma mérito ni ngeen ma nar a def hal yaxullu lakum qatli wa intihaaku xurmati ndax dagan na ci yéen ngeen nar maa rey xotti sama orma alastu ibnu binti nabiyikum ndax man duut doom bu jigéeni seen yonent bi moo ma jur awalam yablughkum ma qaalahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii wa li axi alxasan haadaani sayida shababi ahli aljannati wayhakum ne ndax li yonent bi waxoon egsi wut ci yéen lam ne woon man ak sama mag Ousseynou ñun ñooy jeunesse ñooy jiite jeunesse su ñu nekk ci biir aljanna xanaa loolu déggu leen ko woon Ousseynou ne atatlubuni bi qatlin lakum qataltuhu ndax dama rayoon nit ngeen bëgg a fayu ci man aw maalin lakum istahalaktuhu ndax dama jëloon seen alal ngeen bëgg kaa nangu lan moo waral lii ba ma mérité ngeen war maa rey lan la mu dal di woo turi ñi ko bindoon leetar ne ko ñëwal ci waa Iraq ana diw lan ngeen waxoon waaye discours am boobu ak waxam jooju am na effet jeexital na bu baax a baax gisuñ lu mooy ca bale boor ña ko naroon a rey léeg-léeg benn waay jóge fa rek ñëw féeteeg moom ñu ñëw nag di xeex ñu bari jóge nañ fale ñëw xeex di dimbale Ousseynou ñenn ñi ñu xeex bañ rey leen
Harru ibnu Yazid mi jiite woon xare bale sax mujj na ñëw ànd ak Huseynu di ñaan yàlla baal ko di wun ngant dal di ne Huseynu maa kuntu aalamu annahum yuriduna qatlak damay yaakaaroon ba ñuy takk xare di ma jox 4,000 nit dañ ne naa leen jiite pour ñu teeru la nga dugg dëkk bi waaye xaw ma woon dañ la nar a rey xaw ma woon itam ne aw yantahibuuna maaka ila ma ara li ma gis nii bokkut ak la ma foogoon dal di lànk ñëw féeteeg Usayd foofu nag Amru ibnu Saad dal di toog rek sànni ak fett ca kaw ndax xare bi jafal nag dal di ne gaa yi su ngeen ñibbee ishhadu lii inda al amiri innani awalu man ramma al Husayn maa bëgg bu ñu ñibbee ñëpp a seedeel ma ne ba ñuy leewaatoog Useynu man maa njëkk sànni suma fet xeex ba dal di tàmbali nag diggante Useynu sëbtu nabi sallallahu alayhi wa sallam ak limam bu néew bi ak xareeg Ubaydullah ibnu Ziyad ibnu Abi booba Useynu lu ànd ak moom 72 lañ juróom-ñaar fukki góor ànd ak moom ak ñaar booba ñene ca wari fas fanweer ak ñett ñeent fukk yi ci des yépp ku ci nekk da ngay dox ak sa tànk ñeleen song nag ñoom 9,000 lañ ñëpp a ngiy war te ànd ak ngànnaay ba ñu tàmbalee xare ba métti lool Useynu ne leen da ngeen di taxaw fii ñu taxaw fii ñu def corps à corps kenn na jógee ci ñun kenn jógee ci yéen ñu géewal leen ñu xeex bu ñu reyanteeg ñeneen ñëw gaañe ne déedéet su ngeen defee moom noonu juróom-ñaar fukki góoram yii danañu rey suñ 9,000 yi ba ñu jeex loolu du am moom kay nañu tëmpoo rek def ko yileeru gumb rek jàppante ba dal di dal nag ku jor sa morom rey ak li ñuy néew yépp ñu ne fàttali leen ñi ñooy alu aliyin su ngeen koraako rek ñoom ñu jeexal leen tag te ñii arab ak ajam yépp ñoo ci gën a siiwee kattan ak mën a muñ ay jam-jam te mën a xeex korakoor Amru ibnu Saad daal di ne mubaaraza daal du fi am moom ñu ne léegi daal nañ leen sànni ay xeer di leen sànni ay fett ñu jógee fu nekk 9,000 ak juróom-ñaar fukki nit moom di leen di wër rek jekkali leen noonu la ñu songe Useynu gaw ko ndomba wër ko amul fu mu jaar amul fu mu walbatiku ñuy rey góoram ya di dagg tànki fasam ya di jam gawaram ya di rey góoram ya foofu Yazid ibnu Ziyad al Kindi xol bi jeex mu dem féeteeg Useynu di ko dimbale di xeex ci kanam Useynu rey na téeméeri nit ñu door koo rey moom itam ci kanam Useynu mu dal di walbatiku ba tey jëm ci Useyn benn waay bu ñu naan Naafi ibnu Hilaal al Bajali dem ànd ak Useynu rey fukki nit ak ñaar ñu door koo rey xareb ibnu Ziyad dal di lakk nag li nga xam ne mooy tant ba jigéen ñi nekkoon ñu lakk ko Useyn ibnu Ali nag dal di ne def ngeen lu bon fii jigéen ñi toog mënoon ngeen ko bay waaye Useynu waxtu wu ñu reyee ku bokk ci alul bayti rek mu dal di wax waxam jene la xayra fi lxayaati baadakum yéen gannaaw bu ngeen dee aw yiw nekkatut ci dund mu tàmbali di xeex ak ñoom xeex boo xam ne bu metti la ak jam-jamam ya ak maram waak xiifam baak ñàkk nelawam nga noonu la nekk di xeex ak ñoom naka noonu Abdullah ibnu Husayn ni mu àndee woon ak baayam benn waay ñëw jóge ko gannaaw dagg bopp bi ci kanam Useynu benn doom de surtout ñëpp rey nañ leen xanaa ndoom surtout su naan Ali kooka rek la ñu reyagul te kooka doo feewar mu nga tëdd ca tànt ba ñu lakk tànt ba Useynu di xeex ndeyjoor ak càmmoñ du ragal ba yàgg rek Shammar ibnul Jushan dal di yuuxu xarem ba ne xanaa da ngeen ragal waa ji waay foofu nag benn waay bu ñu naan Zuraat ibnu Sharik Tamimi moom moo ñëw rek song Useynu dagg loxol càmmoñam beneen waay ñëw dal di ko jam jaasi ci aw loosam Useynu daanu ci suuf xare bi yëpp nag dikk nag
ku ci nekk ne danaa ci barkeelu ku ci nekk ne danaa ci jam ñi di ko cawi jaasi ñi di ko fett ñi di ko jami xeej gannaaw bu mu tëddee nii la Useynu ibnu Ali féeroo ci Karbala surtout yonent bi alayhi salaatu wasalaam doomi Ali ibn Abi Talib balaa ñu koy sul fekk nañ téeméeri jam-jam ak ñaar fukki jam-jam ak jam-jami jaasi ci yaram wi nii la Useynu dee yóbbaale famem yëpp ñu rey leen ci xeex boobu Sawid ibnul Mataa bi ñu jamoon mu jóg di xeex ak i jam-jamam ne Useynu dee na du dundati mukk muy xeex ba ñu rey ko waa ju bon ji nga xam ne mooy Shammar ibnu Jushan ci ndigalal ibnu Ziyad moo ñëw dagg nag jekkali bopp Useynu dagg ko nag dal di ko téye kan moo des ci alul bayti famille yonent bi tey kan moo des ci doomi Asan ak Useynu kan moo des ci famille rasulullahi tey Ali ibnul Xuseynu rek moom lañ tuddee Zeynul Abidina gannaaw bi ak Zeynabu bintu Aliyin uxtul Xuseyn muy jigéenam ak Fatimatu bintul Xuseyn kon Fatimatu ak Zeynabu ñaari doomi Useynu yi jigéen ak ndoomam su góor su tuuti ñoo des ci famille ñëpp dee nañ Zeynabu nag dal di jóg moo doon jigéenu Useyn mooy Zeynab bintu Ali moom moo fi des mooy bàjjeni ñaari xale yi ku góor ak ku jigéen Zeynabu doomi Ali la gaynde la mu dal di jóg dal di yuuxu ci kaw gaa yi dal di ne waa Muhammada haada Xuseynu sibtuka bil arra maqtulun wa banatuka sabaya la mawa wala ximayata ya rasulallah wax la ju doy waar Zeynabu ne yow sama maam yonent bi say doom dee ngi nii rey nañ Useynu rey nañ famille bi rey nañ ñëpp amatuñ sax fuñ fanaan amatuñ fu ñu tëdd ñaari jigéen a ci des ak ñu góor ñi ñëpp rey nañ leen yow yàlla yaa ngi seetaan ñu daal leen di jàpp yeew leen lëkkale leen ci genn càllale ñoom doom yi yu góor yu jigéen indil ko Ibnu Ziyad ne ko li desoon ci famille Useynu ngi nii léegi nag li ci des mooy ana Useynu fan lañ ko suul ana bopp ba fan la dem loolu ab lijjanti la bu tuuti dama la ciy wax rek li ci borom xam-xam yi wax am na ñu wax ne bopp bi dañ ko yónnee Damas ca Amro ibnu Saïd ibnu al-Aas ki nga xam ne mooy gouverneur Madina Munawwara ñu ne moom lañ koy yónnee musul bopp bi ci Baqi' lii waa Makka moom lañ wax am na ñeneen ñu ne bopp ba dañ ko tegoon ci benn armoire bu Yazid ibnu Muawiya ca Dimishqa gannaaw ga mu tiit ca bopp bi di ko tiital guddi mu génne ko suul ko ci Babul Faradis ci Jaami al Amawi ca Syrie ca Damas ñeneen ñu ne déedéet boppi Useyn ña ngi ko suul ak jëmma ja ca ña ngi ko suul ca Asqalaan ci Jérusalem ca Palestine jotu la ndax dañ ko doon yóbbu mënuñ ko yóbbu ba Dimishq ba Sham ñu suul ko Palestine ca Jérusalem ñeneen ñu ne déedéet bopp ba kay ña ngi ko suul ca Quds rek kooku égyptiens yi waxoon nañ ko égyptiens yi nee na bopp ba ne ñu ngi ko suuloon ca Jérusalem bi nga xamee ne français yi seen guerre sainte bañ doon def nañu ko ak julit ñi mooy guerre ab fatimi yoona yi ca Misra muy fatimique état fatimique ba muy xeex ak français yi ba français yi nangu Palestine booba la égyptiens yi ñëw jël 30,000 dirham neexal ko français yi ñu may leen ñu sulli boppi Useynu yóbbu ko Égypte boo demee tey ca xaanul xalili fa la ñu suul bopp Xuseynu mooy masjidul Xuseynu ma nga fa ba léegi ca xaanul xalili ne nañ loolu 549 la woon ca gàddaay ga maanaa gannaaw 488 ci ak deem gannaaw bu mu dee ba boobu lañ ko door a sulli yóbbu ko Égypte loola mu ngi tolloo woon nag 1120 ci juddu Isa juróomeeli wax ba dañ ne boppi Useynu ñu ngi ko suul ak yaram wa gannaaw biñ ko wanee Yezid mu ne delloo leen ko Irak ñu ngi ko suul ak yaram wa yëpp ca Karbala waaye yaram wa mu ngi Karbala sikki ne ko ci imam Ibnul Jawzi al alimul iraqi al kabir daf ne wax na ci téeréem ne
Useynu dufina bil Iraq fi makanin yuqaalu lahu riqa wa huwa qaribun bil Furat nee nañ lépp foofu lañ ko suul loolu Ibn al-Jawzi wax. ñu seet al-Katib al-Masri écrivain égyptien bu mag bi Aqad Mahmoud Abbas lu mu wax nee na wax gi ñu wax ne Useynu ñu ngi ko suul ci Égypte ci Caire mu ne wax la ju wóor joo xam ne waxi waykat yi ci tabaqatul awliya moo koy tegtale waxu Sayyid al-Harawi tekki na loolu kitaabul irshadat amakin ziyarat wax na ko wax jooju dina ko dëgëral Ibnu Battuta ar-Rahal al-Maghribi muy marocain bi doon wëndeelu ci rixlam ba wax na ko loolu la Aqad wax wante li nga xam ne moo indi deewu Useynu ay révolution la yoo xam ne yu bari la yoo xam ne ñëw na ci état ami bi gannaaw bu Useynu dee ay révolution moo ñëw ci ñoom ak i coup ci état ami wi yoo xam ne waa Madina jóg nañ dal ci seen kaw gannaaw ga nag Busiri nee na xarbul qadisiya moom ñaan ak Useynu ga ci la ñu fayoo ca ñoom nag nee na wala aadi ka anna kulla tarixin minhumu ziqun xulla anhu lwiya xare boobu ci la ñu fayu ci waa Irak fayu goo xam ne gu metti la mu ne wante xare boobu keroog rey nañ ci 1700 rey nañ ko ci ñoom muhaajiroon ak lansaar ak lu mel ni fukki junne ci ñeneen mujrim bu bon bu soxor bi bii mu defee lii tax na gaa yi fay nañ ci ñoom lool waaye bi xibaar bi ñëwee Madina Munawwara nag te fitna yi yépp ba 10 000 personnes dee ci fitna yi rey Useynu ci Makka ak Medina ak fu nekk ci àddina si xibaar bi mu agsee Madina Munawwara am nañu ne dañoo dem gas xabru ba génne am na ñu fa nekkoon ci Banu Umayya dañoo gasi xabru Useynu bopp bi ñu indi woon Madina ñu dañoo dem gas ko génnee ko lakk ko ndax seen ak coor ci la dawlal Amawiya tàmbali nag di dellu gannaaw far Yazid dee na gannaaw ñeenti at ba mu reyee Useynu gannaaw ga nag Muxtaar ibnu Ubaydillahi Saqafi moom moo jóg nag pour fayekul Useynu ci Qadisiya boobu nga xam moom bu mu jógee dem Irak moo rey Ubaydullah ibnu Ziyad mi reyoon Useynu moo rey Amru ibnu Asad ibnu Saad gouverneur ba wa at kiit njëkkoon a sànnik fett ca kaw xare bi tàmbali seen diggante moo rey Shammar ibnu Zil Joshan moom mi daggoon mottali bopp Useynu naka noonu Muxtaar moomu moo rey ñooñu nga xam ne bañ leen reyee seen i cër dañoo mujjoon mel ni ay xaj yu ñu rey sànni leen ci àll ba dañ leen a rey ñu bari ba kenn suulu leen de mu ne bu leen kenn suul moom Muxtaar ñii ñoo reyoon Useynu ay xaj lañ bu leen kenn suul nañu rey sànni leen xaj yi lekk leen ci àll bi moo rey Xuseyn ibnu Numayr mi nga xam ne moo jamoon Useynu ci gémmiñ moo rey Xawli ibnu Yazid moo rey Ziyad naka noonu Muxtaar moo leen rey ñoom ñëpp boole leen lakk kon lii la ñu tënkoon ci Karbala xam naa gën a gudd nii moo tax Busiri di wax naan rubba yawmin bi Karbala am musiin xaffafat baada wisrihi zawra xeex bi amoon ci Bagdad muy zawra mu ne la ma amoon ci ay métit ci Karbala bi Muxtaar mi jógee mu ne Muxtaar ibnu Ubay ibnu Abi Abdullahi Saqafi mu ne fayul nañu kon lii mooy wuute bi nga xam ne amoon na diggante Banu Umayya te Banu Hashim lii itam mooy xare yi nga xam ne boo koy seet diggante ñi doon dimbale matériel la ak spirituel ndax Banu Umayya matériel moo leen yitteel Banu Hashim wàllu diine ak yàlla ak spirituel ak ruux moo leen yitteel kon lii mooy doon xeexat diggante diine ak addina lii moo doon xeexat diggante aw yiw aku ay lii moo doon xeexat diggante dëgg ak caaxaan yàlla borom la boo xam ne mutimmu nuurahu walaw kariha alkaafiruun bu nammee matal ak leeram kenn du ca mën dara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu
ci sababu wàccaayu 57e ziyaara annuel bu Arafat bi ñu jàpp ni samedi yem ak juróom benn fan ci weeru mai atum 2023 tax ba comité d'organisation bi gàlloo lépp lu aju ci bile bis di sàkku ci mbooleem soppe yi rawatina taalib yi ñu dugal seen loxo jaayante bu baax ci participation yi ñuy amal ngir taaralee ko bile événement ngir joxe sa barkeelu jafewul benn yoon mën nga ko jaaree ci Wave wala ci Orange Money ci 78 320 62 43 wala 77 619 23 56 ak sama ñeenti téeméer bile samaw ñàq tabbi na ci biir toolu Cheikh Seydil Hadji Omar Dramé